sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di am mbégte mu rëy comme la arabe naan rek innana farahun azim wa xittatun jasim an uhdia ila shaxsiyatikumul jalila wa wujuhukumul anisa tahiyatil qalbiya kon ñi ngi lay wax di sa njaboot say mbokk derit ak taalibeeg pas-pas ak wëllëreeg ñoo ñëw tey ci sunu kër baay bu tedd bi fekk fi xalifaam bu tedd bi ndax ñun wax dëgg yàlla jotoon nañoo xamante sa waajur ca kër Adja Oumy Kaltoum Dieye muy nit ku tedd ku baax sëñ Saaliwu Touré moom turandoom rek la niru wa inni saalihu ja Cheikh Ahmad Bamba waxoon it gëm naa ni ku tudd saalihu ku ne am nga chance moom nag ku ñu ni sëñ Saaliwu Mbàkke radiyallahu taala an nekkoon xalifa Cheikh Ahmad Bamba yaa ko nekkal fii ak njabootu sëñ Touba dal na xel waaye bi mu demee pousse bi réerul sa njaboota fi ñëw nag di la wax ni Mor Cissé mii nga xam ni xam nañu relation yi seq sa digganteeg moom ak cofeel ak sëriñ ak taalibeem moom tey dama naan ñi jóge Nestlé ak soxna Ramatulaay Njaay mi baylaakan mii nga xam ni wàllu commercial ci dëkk bi moo ko jiite monsieur Guissé mii nga xam ni Maggi la bokk teew na teewaaleel ki yor marque Maggi di Babacar Mbodj mi nga xam ne daaw bi ñuy ñëw ñoo àndoon ak agence bi nga xam ne si ñooy liggéey ak waa Nestlé di la wax ni sëriñ bi ñi ngi lay ziyaar awalan waaye di la ñaanal yàlla shifa téeñal la téel la ci gàttal daal li ñu jublu mooy laylatul mawlidu nabi wi yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam sa sëriñ ba nit ku tedd ka ca Tuubaa moo ni woon taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati màggal gi ànd ak sunna da lay kondiir ba àjjana kon loolu lan lañ ciy déggee ñi ngi lay seedeel ni sëriñ bi lii ñu fi indi ànd koog gor yi Mor Cissé mi nga xam ni daaw bi ñuy ñëw fii moom moo jiite woon marque Maggi waaye sëñ bi yokkute mi ngi am macha allah ci personnel Nestlé la commencé ca directeur général Issa Sanogo ñi ngi lay seedeel ni lii ñu fi indi lépp du dara lu dul taalibe yi li war sa digganteeg ñoom kër gi di këru daara tey xeet yi nga fi gis yëpp Nestlé di ko liggéey mu nekk benn famille boo xam ni ay kër la ay kër mais benn kër la ndën li bu bëccëgee kenn ku ne li nga togg da nga koy indi ci ëtt bi moo waral Nestlé yabal agent yi di ay kilifa ndax Mor Cissé tey mooy jiite som nag mooy bépp activité boo xam ne dafa nekk ci wàllu commercial loo xam ne si opération commerciale boo xam ne dañ koy def ci usine bi moom ñoo koy saytu ba mu normal ñu valider ko te loolu moom nam ko jiitee ci Sénégal noonu la ko jiitee Mauritanie Guinée Conakry Guinée Bissau Cap-Vert Gambie Sierra Leone Libéria kon ñaan yi mi ngi gën a nangu macha allah moog ñi koy jàppale soxna Ramatulaay Njaay mi ci la bokk Guissé mi it boo xoolee Maggi la ne mais Babacar Mbodj mi jiite marque bi catégorie bi moom it ñoo ko bokk di ko liggéey bay laa nekk Thiès waaye gis nga sëriñ bi yii yépp ñu fi indi dañoo xam ni kër gi këru daara la tout tànk yaa ngi fii nàmp ak ñi nga xam ni war nañ leen jox Cerelac donte mag ñi sax mën nañ ciy xéewlu man nag war naa commencé di jël Cerelac ba xamaat li mu saf ndax ba ma ko gëjee naan yàgg na boobaak léegi ëpp na 40 ans ba ma nekkee xale bañ ko daan joxe ca sàkkal daan nañu togg Cerelac def ko ci ba kàddir ñu ciy tànk di naan mais naqadiwul woon nag Cerelac yooyee te xam naa bu tay bee gën a neex sëriñ bi di la wax ni Nescafé bii am na sunu frère bu ñu naan Amar ñaa moom moo jiite catégorie Nescafé yii yëpp nag usine baa koy liggéey waaye di la wax ne indil nañ la fi ay cin ba indil la ay indeek ay kàddir yu ndaw ak ay glacé rek chariot bi yeeg indil nañ la nag ay xeeti kaas yoo xam ni kooku nag sëñ bi yow laa koy confier kooku sëñ bee ko moom nañ ko dencal ak ay ganam mooy yi ñu ambale ñaari ambale ay kaas yu rafet yu ànd ak ay tarmouche lii daal liñ ci jublu lépp nag sant yàlla ak asaka yéene ndax dañ fi ñëwoon daaw nga ñaanal ñu te fii ëttu alquran la ku xam sa wayjur xam ko ci alquran ak kaamil yu bari yiñ fiy jàng te ba léegi dara daggu ci kon lii nag moom la ma fu ma dem nag danaa ko fa wax dama ni nag bu ko benn jeune jël di ko terale ay ganam nañu bàyyi sëñ bi terale ko ak ay ganam
kooku nañ ci bàyyi xel lii ñaar la waaye ñu bëgg rek nga ñaanti beneen bi ci des it magie bii ma doon wax dañoo am temps yi benn épice bu bees bu ñu wut tuddee ko magie boo xam ni kaani la ak laaj nga ñaanal leen ci yàlla def ci barke kon damay jël kàddu gi rek jox ko. wax ni bokk na ci samay barab su ma sañul wax ni sama barab la loolu moom lu ma wér la Baye Ndiaga ñi ngi lay nuyu ñi ngi lay ziar gëj naa laa gis lool waaye ñi ngi lay nuyu ñi ngi lay ziar bu baax a baax Baye Ndiaga Pouye sëñ bi ñi ngi lay nuyu ñi ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax waaw comme ni ma koy faral di waxee rek si yeneen barab yi ñu dem lii loo xam ni la Nestlé daf koy def jëmale ko ci këru diine yëpp am nañu lu war a mat ñaari ayubis di ko def Touba barki démb dem nañu Tiwaawan nii ñuy waxee ak yow Pire ak Njaasaan la ñu jóge démb Kaolack la ñu nekkoon te suñu jógee fii ñi ngi jëm ci kër maam El Hadj Ndiéguène et suñu noppee it dinañu dem suba incha allah Masalikul Jinaan ba nekk Ndakaaru te am nañu yéene it dem ci Yoff Layeen waaye Sëñ Saliou Touré bëri lawu ko kon moo waral jotaay bii kon ñu leen di siyaar bu baax a baax di nuyu ci turu sëriñ bi di ko nuyul mbooloo mi yëpp sëriñ Maxtar Sall di nuyu bu baax soxna Rama Ndiaye di ko nuyul suñ wuruma gisee soxna Nogay Badiane Saliou Bari ak mboolem nag ñi ngeen àndal ñi nga xam ni caméraman yi ak techniciens yi ñëw fii ci sëriñ bi di leen dalal jàmm bu baax di leen wax ne sëriñ bi teew na waaye ay jëriñu boppam it teew nañu Baye ndax Maxtaar Pouye ngi nii teew feggoog sëñ Yoro Jóob noonu ci seen ginnaaw sëriñ Dame Abdourahmane Touba sëñ Bàcci Saw sëñ Maam Cheikh Ndiaye ak sëñ Omar mi nga xam ne mi ngi ci xarale gi ak mboolem njaboot gi Masaya ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ziar mbokki taalibe yëpp bawuñu kenn kon kaddu gi dañ koy jox sëriñ bi na ngeen ko waxee waaye na ngeen xam ne sëriñ bi moom mbégteem dana ko fisal waaye ñun njabootu boppam gi kat dégg nañ lool ci Nestlé Sénégal ndax taxawaay bii lii ngeen def xeebu wut sañ ngeen koo xeeb nag waaye ñun sañ ñu koo xeeb ndax ku dem ca marché bee bëgg fa aw kaddiir baa nga bëgg fa glacière da nga xam ne ab lim lay jar te ay lim ngeen fi indi kon loolu bu ngeen ko defee sunub sëriñ defal ko ëttub Sëñ Saliou Touré defal ko sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Saliou Touré di nekkal représentant Sëñ Muntaxa ci dëkk bi loolu Sëñ Tuubaa ngeen ko defal Sëñ Saliou Touré ngeen ko defal kon na ngeen xam ne ñun taalibe yi kat sunu xol sedd na ci yéen lool ñu bàyyi sëriñ bi ak kaddu gi. bu baax ne muy waa Nestlé Sénégal ne di ci jiital sëriñ Ahmed Fall Dieye ak mbooloo mi mu àndal liggéey bi yëpp muy sëriñ Mor Cissé mi nga xam ni daa bokk ci kër gi di kenn it ci njabootu sëriñ bi ne ñu mu ngi teg nuyoo bi it ci loxoom ne sëriñ bi ne bàyyiwul kenn soxna yi ak góor yàlla yëpp rek nee na bàyyiwul kenn ne mi ngi fesal ni bég na lool ne fa mbégte nag di yem mbégam mi fa la yegg fa la bégee ndax jëf jii ngeen jëf dafa dëggu lool ne ndax tey ren gii la ay at ci ren ngeen koy def juróomi at ci ren ngeen koy def ne bu fekkoon ne jëf jooju du lu dëggu kon du agsi fii tey jii waaye nag jëf ji dafa dëggu ba noppi nag yéene lal ko ne ak Pastef it lal ko bu baax it ndax yéene ji moom li ko jiitu mooy xàmmee gi nu xàmmee kër gi ni ko sëñ Ahmed Fall Dieye waxee léegi kër gi kërug daara la kërug ndongo la ne kërug taalube la ne ñett yi nag
fu ñu daje danañ soxla lu mel nii. danañ soxla lu mel nii ab taalibe donga daara moom. ne ab taalibe akum ndonga daara moom danañ soxla lu mel nii. fu ñu daje danañ soxla lu mel nii waaye la ci gën a neexat it waaye sëñ bi ne la ca gën a neexite it mooy dafa am fu ñu toll. mooy dafa am fuñ toll mu weeru màgg muy weer wu màgg ay woo xam ne moo gën ci weer yi. weer woo xam ne moo gën ci weer yi ndax ngën ji mi def ci la gën a addina. ndax ngën gi mbindeef ci la gane àddina kon weer yëpp weer yi moo ci gën. kon weer yëpp weer wii moo ci gën boo ci indi teraanga la. ne koo ci indil teraanga nag liggéeyal nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. liggéeyal nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal suñu borom. liggéeyal nga sunu boroom subhaanahu wa taala liggéeyal gaa yu baax yëpp. liggéeyal nga it gaa yu baax yëpp rawatina nag kër Serigne Touba gii ngeen ko indi nag kon day mel ni liggéey boobu. kon day mel ni liggéey bi moom dañuy wax ne liggéey yëpp lu wax lépp baax. dañuy wax ni liggéey yëpp a baax lu baax lépp baax. lu baax lépp a baax waaye am na jamono yu gën a baaxante. waaye am na jamono yu ñuy gën a baaxantee waaw loo def ci weeru gàmmu. waaye kon nag loo def ci weeru gàmmu yëmul ak loolu ci lu weeru gàmmu. yamul ak loo deful ci dul weeru gàmmu weeru gàmmu daa gën ci weer yëpp. ndax weeru gàmmu daa gën ci weer yëpp gën ci màgg. gën cee màgg nee na sax ni nee nañ sax ni bis bu gàmmu amu ci. bis bu gaaf amul ci weer wi comme nee nañ moytu bis sàngam. nee ni ñuy moytoo bis sàngam ci weer sàngam di def nangam. di ci def nangam amul ci weeru gàmmu. nee loolu yi amul ci weeru gàmmu bis yëpp la ci rafet. bis yëpp ba ci rafet kon day mel ni kon day mel ni jëf ji moom jëf ji moom kawe na jëf yëpp. kawe na jëf yëpp kon da leen a ñaan suñu borom. kon sëriñ bi ne mu ngi leen di ñaanal sunu borom ñu ko yàgg ñaan rek. ni mu ko yàgg ñaane rek yaa ngi sax seen loxo ba faaw. teranga ji sax seen loxo ba faw yokk di gën a yokk rek. di gën a yokk rek yéen yi ngeen am. yéen a ji ngeen am ngeen matal ko. ngeen matale ko xam naa seen yéene mooy moo di Sénégal gi. ne seen yéen xam na ni seen yéene mooy matale ko ci Sénégal gépp yéen ko suñu borom def. ne loolu yi nag yàlla na ko sunu borom def ndax mën na ko. ndax sunu borom mën na ko ñu ko yéene àggale rek mu àgg fa. fu ngeen ko yéenee àggale rek mu àgg fa barkeb Serigne Touba. ci barkeb Serigne Touba ñaan yéen ñi ko miin ci liggéey bi. di ñaan yéen ñi nga xam nag yéen a jiite liggéey bi moom yàgg leen fi lool. sunu borom yàggal leen fi lool yokk seen fan yokk seen yokku seen fan yokku seen wér lépp luy gàllankoor. lépp luy gàllankoor ak ndog-ndog. ak ndog-ndog teq-teq yi. ak teq-teq yi mu ci leen ci. mu muccal leen ci ngeen am lu ko seen jot. ba ngeen am ci lu kawe seen njortu waaw li gën a santaat Serigne Mor baax moom. ne sëriñ bi ne mi ngi leen di seereel ni mi ngi gën a santaat sëriñ Mor Cissé bu baax a baax xam nañ fi mu toll Serigne bi. ndax xam nanu fi mu toll ci sëriñ Saliou Touré mu dox sax tur bu tudd Serigne bi. mënta wax sax ba tudd sëriñ bi ànd ak sagoom kon loolu am na fu ko Serigne bi toll. kon loolu day wane ne am na fu ko sëñ bi toll loolu mu ngi koy dund te loolu mi ngi koy dund dund gu wér a wér machine bi fi ñu ko jëlal. ne ba ci fulkul mashxun bi ñuy taxawal fii ci weeru koor wi moom du ko jëllal fu mu mën a ci àddina bi. fu mu mën a nekk ci àddina bi dana ko fekkee si dana ko fekk si ko daa weer wi dee. balaa weer wi dee kon loolu kon loolu liggéey bu rëy a rëy liggéey bu rëy a rëy rëy ak bëgg sëriñ bi ak bëgg sëriñ bi ak xam-xam sëriñ bi. ak xam sëriñ bi it man jàpp naa ne moom sëriñ Sall moom waajuram la. ne sëñ Mor sëñ bi ne lim jàpp mooy sëñ Saliou Touré sa waajur la dama jàpp. ne loolu la jàpp moom kon nag lay ñaanal li ndax taxaw gën a yàgg. kon nag mi ngi lay ñaanal taxawaay bi gën a yàgg kon nag képp xam ne yaa ngi ci biir liggéey bi. ak képp koo xam ne yaa ngi ci biir liggéey bi ñi teew ñëpp rek. ñi teew ak ñi teewul ñëpp ñu ngi lay ñaanal yàlla. sëriñ bi ne mi ngi leen di ñaanal yàlla yokk seen teraanga. sunu borom yokk seeni teraanga seen aajo. faj seeni aajo fu mu gudd. may leen fan wu gudd ak wér-gu-yaram. ak wér gi yaram fagul ci ngeen ngërëm Serigne Touba. nee te faggul leen ci it ngërëmal sëriñ Touba ak ngërëm gaa baax yëpp nag. ak ngërëmal gaay yu baax yëpp nag kenn ku nekk foo yaakaar rek. nee kenn ku ne foo yaakaar rek la nga seen foofu rek. la ngay séntu foofu rek ci ngërëm rek. ci ngërëm ak suñu borom def yàlla na la ko sunu borom defal liggéey bi. ak ci barkeb liggéey bi borom kàddu yi. nee loolu daal moo doon kaddu gi Cheikh Mat di sant bu baax si sëñ Ahmed Fall Dieye sant nañu bu baax. sëñ bi nee mi ngi lay sant bu baax kàddu yi am na solo lool. kaddu yi am na solo lool kàddu yi lool. rafet na loolu it kàddu mooy lépp. nee na kaddu mooy lépp mais am ku ma wax ne. nee daam ku ma sa wax ni si ñaanal Sëñ Touba. ne ni ko booy ñaanal sëñ Touba ñi àndoon Sëñ Touba. ci ñi àndoon ak sëñ Touba bari na lu nit am. ni ko ni bëri na lu nit am lu baax lu nit am. lu baax lu nit am wax ma ko wax moo ko ko may. may loolu ma wax ji rafet. mooy wax ju rafet mooy wax ju baax. mooy wax ju baax wax ji benn la. mooy wax juy bennale ju jubale. mooy wax juy jubale di wane aw yoon. wax juy wone aw yoon moom nga def léegi. ne loolu sëñ Ahmed sëñ bi ne loolu la nga def léegi yéen a yàlla gën a dëgër. ne yàlla na yàlla gën laa dëgëral sàmm la. sàmm la ci kanamu njaboot gi barke Borom Tuubaa sëriñ Maxtaar Sall it sëñ bi moom mii mi nga xam mooy coordinateur bi daanaka sëñ Mor mii buñ jëm see fii du moom mooy woote sëñ Maxtaar ci passifam
waaw mu ngoog xam nga ko bu baax noonu la demee ñu la koy seeral bu baax a baax di nit ku yiw di nit ku baax Masaya mais ca gannaaw it moom it di ab taalibe ñoom ñëpp daal sëriñ bi daal ñi ngi sa baax nee na Pape Sidi waayam ji nee na am gàllankoor